لمن فرد ورسل شفائي ودعائي مرامر البادة بدعائي مرامر البادة بدعائي مرامر البادة بدعائي ودفعائي ثم على من حزم سامرد يبرد رابط وفاز من خرد محمد تبين الحكيم أسرع سلامي أسرع سلامي أسرع سلامي أسرع سلامي وسحب زرعي أسرع شفائي هزاري النور ومشاجح مدخل ومدخل وسجل كل مسلمين حفرني مقدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا 19 écho bi def ko 19 عارف الأكرم شميل رمضان الأقسم يا رحمن يا يا بر يا كريم يا مسلم يغفر ذنوب يغفر ذنوب الله يغفر ذنوب الله يغفر ذنوب الله يغفر ذنوب الله رحمة الله ودع مسلم وارفعني خلنا ما نخاف ما نخاف من شر النخب وخلنا دعاه ومساء وكفنا عفا درسا وكفنا عفا درسا وكفنا عفا درسا وكفنا عفا درسا وكفنا عفا دح وكفنا عفا درسا وكفنا حزح وعلى تاجي jaamu yàlla ndigal yàlla yi ak wattandiku tere yi waaye yàlla kat moom yërmandeem la yor bu sañoon ñëpp dugg ci yërmande bu sëñ Tuubaa waxee sëñ Tuubaa iram jëme al waraamu bu ko wax ku ne bëggul kenn ku des kon nag yàlla na mu yàlla dimbale xiir na ci li nga xam ne moo ko gënal moo ko gënal sàmm njaboot bi baax a baax adduna moom lu baax rek ci nekk comme na mu daan wax naan benn taal bi mu daan wax naan Abdullahi sëñ bi da ko waxoon ay bayit ne ko alayka ya muridu Abdullahi fi kulli saatin bi taqwallah yow murid bi tudd Abdullahi maa ngi lay dénk foo mën a nekk ragal yàlla foo mën a nekk وإن أردت أن تكون ناجيا يوم القيامة وفوزا هاويا بوبو غير mucc ëllëg يوم القيامة لقى texe وسلم القلب وفارق البدع ولا سن السنة واتقي الورع
xol nga takkal ci bi nga takkal sunna si yonent bi dina sàmm abdullahi wala tufaariqan sawil fadaili waaye wala tuzaahidan sawil rawaili abdullahi bul tàqaliko ñu baax yi waaye bul ànd ak ñu bon abdullahi wala tasal mu daariyan aybika wala tutaaliban uyuba xayrika pour dañ mukk di saafara sa ayibu bopp waaye ayu jàmm moom bu ca dugg ah wattaniban maa nahaaka rabbuka yunzilu alayka fi Muhammad na nga wattandiku na nga teet li la sa borom tere boo ko defee jëf li la sunu borom digal jafe na waaye dana ko jàppale kan nga xam ne ko fa haadihi qalilatun lakinnaha naafiatun jiddan falaa ajibnaha lii kat néew na waaye am na njëriñ lool na nga ko tàpp na nga ànd ak moom na nga ànd ak moom kon ñu ci wax moom lépp lu muy wax rek bu dee kenn la koy waxal ku góor wala ku jigéen ñëpp a nga ca biir waaw man ngeen góorgóorlu bu baax a baax boole xol yi rek te ànd ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa moom bu ñu ko defee rek lépp Sëriñ Tuubaa fàggul na waaw lu baax rek mooy li am solo